rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. bismillahi arrahmani irrahim. mbokki jullit yi, mbokki daara ji, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyub lislaam bi di ziyaara képp ku ne ci daara ji, di ñaan yàlla mu boole ñu defal jàmm, defal ñu tawfiq ak taysiir ci mbir yi. ginnaaw loolu ñu tontu li fi rot ci ay laaj, tàmbalee ko ci laaju mbokk mi. laaj bi ci gàttal mooy kii tàmbalee jàpp yeggalagul am njàppam toj, kooku day tàmbaliwaat ba njàppam tojee rek ak fu mu mën a toll na commencé waat raxas ñaari yoxoom, gëllax ndiku, sarax ndiku, fiiru, te raxas xar kanamam fekk jiital na yéene, continuer ba njàpp ma mat. loolu rek mooy li ko war. beneen laaj bu fi rot, mbokk mi nee na lan mooy àtteeb ki julli ba noppi tàllal ay yoxoom di ñaan. waaw, ki julli ba noppi day sunna la mu tudd yàlla, ñaan yàlla ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. maanaam julli farata la, julli juróom, julli jumaa, waaye julli yi yonent bi daana def saa bu ci sëlmale am baat yu muy jàng. yenn yi ay azkar la, ay zikru, ay tudd yàlla. yenn yi ay ñaan la, ad'iya. masalan daana def li ñuy wax tasab, wax subhanallahi ba muy 33 fois, teg ci alhamdulillah 33 moom it, teg ci allahu akbar 33 muy 99 fois, mu tëjee laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mu doon téeméer. daana defit bu sëlmalee ci julli jàng ayatul kursi yi benn yoon. daana jàngit suratul ixlaas, suratul falaq, suratul naas ci gannaaw julli farata yi, lu ci ne benn yoon. lu dul rek jullik suba ak jullik timis moom bu ci ne ñetti yoon. saa bu jullee suba ak saa bu jullee timis ñetti saar yi da ko daan jàng bu ci ne ñetti yoon. julli yi ci des lu ci ne benn yoon. daana waxit lu mel ni astaghfirullah ñetti yoon ci gannaaw julli, ak lu mel ni allahumma anta salaamu wa minka salaamu tabarakta ya zal jalali wal ikram, ak yeneen ñaan ku man yépp di ko def, ku mënul yépp lam ca man mu di ko def. loolu aw yiw la, lu baax la. ki julli ba sëlmalit sañ naa ñaan yàlla lépp lu dagan ci moom mu ñaan ko, lépp lu julli sañee ñaan rek. ginnaaw jaamu yàlla barabu nangu ñaan la, waxtu nangu ñaan la. beneen laaj, am na mbokk mu laaj jàngkat bi, ki nga xam ne daa météo di jàng xasida ñu di ko fay, ndax loolu dagan na. waaw, ku am xew-xew wala ngir nga animel ko ci ay tudd yàlla, ci ay salaatu ala nabi, ci ay way diine, ndax way ci boppam àtte bu wax la yor. li fekk la ñuy way lu baax la, loolu wax ju baax la, aw yiw la. kuy way ab safaan it ni wax ju safaanu mel rek la mel, musiba la, baaxul. kon li fekk waykat bi ma ngay wayal nit ñi loo xam ne lu baax la, lu jëm ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, wax ay jikkoom, ak rawat na loo xam ne ay tudd yàlla la, ay ñaan la, ak yu réew yooyu, xeeti jàng, xeeti wayi diine yépp lu ci ñëwee noonu ak ci làng wuñ ko mën a defee rek, loola lu baax la. métti la it ku koy def waxale ka koy def loo bañ juboo mu fay ko, loolu dara nekkut ci loolu la. ba tey am na mbokk muy laaj
àtteeb listixaara ndax dagan na wala daganul. listixaara weesu na dagan, sunna la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. daf daa jàngal ay saxaabaam istixaara comme nim leen daa jàngalee alquran, noonu lañ ko nettalee. istixaara ga mooy ku yittewoo am mbir lu muy bëgg a def, am ca ak dengi sikk sàkk, moo xam tukki mu muy waajal la, liggéey bu muy bëgg a def la, ku muy bëgg a jëflanteel, wala barab bu mu bëgg a tuxu dem fa, soxna su mu bëgg a denc, wala soxna si borom kër gu koy bëgg a denc, ak yu yitteel nit ki ci dundam yépp. nit ki wane ak lottam ak ñàkk xamam ak ñàkk manam ci kanam boromam, bàyyee mbir mi yépp borom bi, delloo lépp ci yàlla ngir yàlla tànnal ko la gën. loolu mooy listixaara. nam koy defee it mooy day julli ñaari rakka, moo xam ci guddi la wala ci bëccëg, bépp waxtu bu dagana naafi la. rakka ya gannaaw faatixa lu ko soob lay jàng ci alquran. bu sëlmalee ñaan gi yàgg nañ koo dugal fii, tàllal ay loxoom ñaan ga ci gàttal mooy yàlla maa ngi lay tànnaloo nga tànnal ma li gën ci mbir mi. yàlla man xamuma, yow yaa xam, mënuma, yow yaa man. maa ngi lay delloo lépp, mbir mi bu dee lu baax la, lu gën la ci man ci sama mbir yépp, jàppandalal ma ko, dogalal ma ko. bu dee safaan la, soppil ma ko te dogalal ma la ko gën. waaw, loolu mooy istixaara gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. jullit bu ne war na koo mën a defal boppam. bu dee nag leneen li ñuy wax seet, te bëri ca loo xam ne lu lislaam tere la, maanaam koo xam ne daa wax ne moom ab seetkat la, nit ñi di ko indil seeni soxla yu mën a doon, mu di ca wax loo xam ne xamu ca dara, ay pexe rek la, waaye la muy wax dara leeru ko ca. loolu lu xaraam la, ndax wax lu dul dëgg rek moom moo ci njëkk feeñ, te bakkaar la, lu mat a wat ndiku la. rawat na bu dee dakaa boole ak njabar, di jéem a xam lu nëbbu ak lu ñëwagul, wala mu ciy jokkoog seytaane, bu ko sànnee luy niroog dëgg sax raxte yeneen ak yeneen yoo xam ne dara du ci dëgg. loolu ab jullit da ko war a sori, waru koo def, waru koo deflu. yooyu day yokk nit ki ay coona, da koy yokk ay jafe-jafe, waaye du ko saafaral benn jàngoro, du ko fajal benn soxla. kon jullit ñi nañu doyloo li leen seenu yonentu jàngal sallallahu alayhi wa sallam. ginnaaw loolu yëpp nag ñu xam ne yonentu wax na ci xadis li ñuy wax gaaf mu ne bu dee am na ci dëkkuwaay, kër gu nit di dëkk wala dëkk bu nit di dëkk, ndax dëkk ba lu baax la ci moom wala lu gaaf la ci moom, dana amit ci waruwaay, aw fas la tuddoon ndax mooy waruwaay wu ëpp solo ci jamono jooju, waaye ko waruwaay. dana amit ci soxna, hadis bi nag borom xam-xam yi firi nañ ko, ku ne ak nam ko déggee firin yu wuute, waaye yoon daal nee na gaaf bu amee ci ñett yi la am. ku yàlla may xam-xamu ci soxla dëkkuwaay wala soxna wala waruwaay, nga xam lu baax la ci moom wala laneen la, baaxee ko xam-xam boobu, xamal ko ngir yàlla, wala sax nga fayu ko ngir xamal ko loolu dara nekkut. la mata wat di ko rek mooy dugg ci buntab wax loo xam ne yow mi wax xamoo ci dara, wala dugg ci buntab njabar ak gisaane, yooyu lislaam da koo tere, jullit da ko war a sori. wallahu a'lam. laaj bi ci topp mbokk mi di laaj nisaabu mbay juróomi wasqu mooy nisaabu mbay ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. ngir nga xam nattukaay boobu ñuy wax wasqu nu mu toll, benn wasqu bu ne mooy juróom benn fukki saa. boo amee benn saa, ñaar, ñett ba juróom benn fukk, loolu mooy benn wasqu. nga amaat beneen wasqu, ñaar, ñetti wasqu, ñeent, juróom, loolu mooy nisaab ci mbay. saa it boo ko bëggee laaj mooy ñeenti mudd,
boo amee benn mudd ñaar ñett ñeent loolu mooy benn saa nga amaat ñeenti mudd ne ñaari saa ñetti saa ñeenti saa ba juróom benn fukki saa muy benn wasku juróomi wasku nisaab bi mat na. mudd mooy lan mooy ñaari yoxo yu digg doomu loxo yu rëyul tuutiwul borom bankul tàllalul lépp a ngi ci diggante bi nga tibb ba mu fees loolu mooy benn mudd boo ko defee ñaari mudd ñetti mudd ñeenti mudd mooy benn saa juróom benn fukki saa benn wasku juróomi wasku nisaabu mbay mat na mooy nisaab ci dugub ci mboq ñebbeeg gerteeg ceeb ak yeneen yi ñu bay di ko asakal yépp loolu nag moo lay xamal ne boo ko bëggee natt ci ay kilo ki liibar ak ay bërigo njuumte mën naa am ndax yi ñu bay seen diisaay moo tolloo yow ak sa loxo nu mu toll tibbal sa ñaari yoxo ba mu fees dugub nga peese tibbaat sa ñaari yoxo ba mu fees ak ñebbe nga peese tibbaat ba mu fees ak gerte ak mboq diisaay yi poids yi mën nañoo bañ a tolloo lu ci ne ak na muy toll waxuma sax mbay yu wuute yi waaye léeg-léeg dugub ji rek dugub ji ñoroon daaw ak bii ñor ren wala sax dugub ji yépp ñor lii ñu bàyyee ko ci suufu dàkk suuf su baax dugub ja mel na mu war a mel ak dugub jee ñore ci suuf su woyof wala gerte gi yépp da ngay fekk ne diisaay yi bokkuñu kon boo nattee sa ñeenti mudd muy benn saax nga am sa juróom benn fukki saax muy benn wasku nga am sa juróomi wasku muy nisaab bi boo ko peesee poids ba mu lay jox ci gerte ak bi mu lay jox ci dugub ci ceeb ci mboq ak yeneen yi bu ci ne mën naa wuuteeg moroomam bu yëpp di ceeb it diisaay yi léeg-léeg mën naa wuute moo tax buñ xamee ne wasxoog yi ñu tudd yëpp ay nattukaay la ay natt la te bërigo yeeg kilo yi moom lu ñuy peese la bokkuñu moo tax yow bi nga ko nattee sa loxo ba am ci benn poids yi tekkiwul ne mboole mi ñu bay poids bi ni lay toll am na yeneen yoo xam ne mën naa gën a woyof wala mën naa gën a diis foofu rek la jafe-jafe bi nekk moo tax li gën a noppal baykat bi li gën a wér ci masala mi mooy léeg-léeg aji bay ji ba mbay ma ñoree da koy wóor ne jarul natt wóor na ko ne mat na nisaab wala muy lu tuuti wóor ko ne matul nisaab jarul natt waaye bu ci sikki sàkk dellu cosaan am pot boobu ñuy tuddee saax bëri na ci mag ñi ñu ko daa denc potu saax bu ñuy génnee murum koor ak bu ñuy natt lu mat asaka ak lu matul asaka di ko jëfandikoo ak potu mudd am na potu mudd pot bi gën a ndaw nga xam ne boo demee ñeent boo ko sottee ñeent yoon ci potu saax bi moo koy feesal nattukaay yooyu daal ci ngay xamee dëgg lii mat na wala matul nisaab waaye boo ko tënkee ci benn poids rek la nga jëfandikoo woon ba natt ko ak lii ñor ren wala sax lu ñoree faneen mën naa am seen diisaay wuute na loolu rek mooy jafe-jafe bi wallahu a'lam. laaj bi ci topp mutuelle de santé mbootaay goo xam ne da nga ci bokk war a fay nangam ñu jox la carnet boo xam ne dañ la ciy bind ab lim ci sa njaboot ngir ku wéradi bu demee ca fajukaay ba la mu war a fay mutuelle bi fayal ko lee di cotiser weer wala at wala daal nuñ ca jubóowee loolu ak carte daa dugg ci biir maanaam yow mii bokk ci mutuelle bi mën nga joxe loo xam ne ëllëg mutuelle bi daan la fayal lu ëpp fuuf la nga joxe woon yow gañe nga mën ngaa joxe loo xam ne it da nga ca bokk ba bokkutoo te mutuelle bi du la delloo dara kon la nga joxe woon perte nga ko kon loolu ak carte la moo tax borom xam-xam yi dañuy ubbee ci ne loolu daganul jullit bi di ci bokk ci coobareem bu dee doxinu jamono ak luwaay réew mi nag ñoo la tënk
métier mi nga métier woo faw nga bokk ci mutuelle bi nga xam ne da nga koy def ngir darura loru ñàkk pexe waaye ci sa coobare bopp waroo cee bokk. ànd ak loolu am na ci boroom xam-xam yi ñu jàngale loolu ci geneen anam goo xam ne buñ ko defee mu dagan donte la jaatu woon nag mooy réewi lislaam yi réewi jullit yi bu ñuy amal mutuelle yu ni mel ñu bàyyi ci xel lislaam ndax am na nuñ ko mën a defee mu dëppoog lislaam benn riba du ci am ñëpp mën cee bokk. waaw am na ci borom xam-xam ñuy wax ne mutuelle bu demee mutuelle daal bu fekkee yow miy bokk la ngay joxe yépp sa yéene mooy joxe woo ngir mutuelle bi defal la dara dangaa yéene dimbalanteeg mbokk yi rek nga xam ne képp ku mutuelle bi jëndal ordonnance wala mu fayal ko dara ci fajam yow loola da nga ko koo dimbalee da nga ko koo jàppale waaye xaaroo ci mutuelle bi dara. ñeneen ñooy bokk it ñëpp yéene loolu nga xam ne ëllëg yow boo amee ordonnance wala nga faju ñu fayal la nanga nit ñoom lañ la jox luñ yéene jàppalante ak yow rek la waaw loolu day am na ñu wax ne bu dee noonu la dana dagan dara nekku ci donte nag loolu lu jafe la lu doy waar la gën a wér rek mooy lépp loo xam ne lu xaraam la ak lu te mën a yóbbeeg lu koy niroog lu ko jege rek yow jullit bi nga wat ndiku ko sa kem kàttan moo tax mutuelle yii ci réewi jullit ñi war nañ koo tëgg ci yeneen anam yu dëppoog lislaam jullit bi mën cee bokk ci lu dul benn jafe-jafe waaye anam gii muy amee daal riba gu fës da cee nekk wallahu a'lam. laaj bi ci topp ba tey Sëriñ Moustapha Mbàkke ki am ngénte bëgg tuddee doomam tur sàngam waaye ki muy tuddloo moo juum joxe beneen tur bu bokkul ak bi ko way juru doom ji jox njuumte dañ koy jubbanti kon bu waxee ne tuddee nañ ko diw te loola njuumte la keneen lañ ko tuddeeloo nañ jubbanti njuumte loolu tur wi di tur wi way jur wi yéene tuddee doomam wallahu a'lam. laaj bi ci topp gëñ ci yàlla lañ koy def jullit bi day gëñ ci tur wala melokaanu yàlla yu kawe yu màgg yi ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jàngalee ne képp kuy gëñ na gëñ ci yàlla wax ci beneen xadis yàlla tere na leen ngeen di gëñ ci seeni baay te loolu moo doon aada moo xewoon kuy gëñ na gëñ ci yàlla ku gën ci lu dul yàlla bokkaale na moo tax jullit bi di gën ci borom bi subhanahu wa taala ni ko lislaam bëggee wat ndi ko gën ci mbindeef baat bu mel ni la amruka wala la amri ak yu mel noonu loolu dañ koy dëgëralee dañ koy seddalee wax waaye du dëgg-dëgg ngëñ dëgg-dëgg ngëñ mooy billahi alladi la ilaha illa huwa billahi wallahi tallahi wala warrahmani warrahimi ba tur yàlla yi jeex ba ci alquran ndax alquran melokaanu yàlla la kon ci yooyu la ñuy gëñ wat ndiku gëñ ci mbindeef doonte lu xew la lu tasaaroo la nit ñi di gëñ ci seeni sëriñ ñii di gëñ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñii di gëñ ci yeneen ak yeneen ak yeneen te loolu lislaam da koo tere julli dal na gëñ ci yàlla wala mu noppi wallahu a'lam. laaj bi ci topp ba tey Sëriñ Bara Seck nee na ci sunu réew yi attekat yi atte te duñ teg atte bi ci ak maandu duñ ko teg ci ak dëgg ndax yàlla dana leen ca topp tontu li mooy alquran lim digle mooy képp kuy atte na atte ci dëgg ci njub ci maandu tàmbaleel ci borom kër gi lu xew ci kër gi na ko atte ci maandu aji yilif jum mën a doon lam yilif na leen àtte ci dëgg na leen àtte ci maandu képp ku fi bàyyi dëgg bàyyi ak maandu di àtte ci neen wala ngay àtte loo xamul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ca xadis ba àttekat yépp ñett lañ kenn ki mooy dem aljana ñaar ñi safara lañ jëm kii dem aljana mooy ki xam dëgg di ko àtte ñaar ñu le mooy ki xamul ràññewul di àtte wala ki xam ba noppi jeng di àtte ci neen ñooñu safara lañ jëm moo tax
du àttekat bu ñu fal mu toog ci bureau rek waaye képp kuy àtte ci lii xew diggante nit ñi lii xew ci dund gi kàddu yàlla ngi lay joxoñ di la digal nga àtte ci njub nga àtte ci dëgg nga àtte ci maandu boo ko mënul bul àtte bàyyil ko man mu àtte wallahu a'lam. laaj bi ci topp Sëriñ Baara Seck ay takk der yoo xam ne dañ leen a jox ndigal ñu jalgati tooñ jàpp walla dóor koo xam ne yooyowut loolu ndax loolu yàlla dana ko xisaab walla déet. tontu li mooy yàlla ku maandu la ci diggante ay jaamam lii xew ci seen biir lépp lay àtte lépp tegu fa mu war a tegu ni ko lislaam jàngalee ba mu doon lu leer. laaj bi bul ko yemale ci ay takk der waaye ab jullit ak lu mën a méccewoo war naa xam ne tooñ baaxul. yàlla mi ëpp doole yàlla mi am doole mel ni moom képp rekk dong nee na xaraamal na tooñ ci boppam xaraamal na tooñ ci diggante ay jaamam kon bu leen tooñante. yii xew ci diggante jaam ñi ëllëg yowmal xiyaamati yàlla dana xisaab lépp ku amel xaq kenn da nga ko delloo. moo tax tooñ moom ku la ko mën a digal ak koo mën a doon ku la mën a digal tooñ da nga war a bañ. mu des nag ñi nga xam ne ñooy saytu kaaraangeeg am réew fii jamono toll léeg-léeg mën nañoo am ay xabaar yoo xam ne ñu bari ci réew mi duñ ko am mën nañoo xamit ci nit ñeeg yii xew yoo xam ne ñu bari duñ ko xam léeg-léeg mën nañoo def luy niroog ne jalgati la tooñ la te dëgg-dëgg jalgati amul tooñ amul comme mën nañoo def it loo xam ne ak jalgati la ak tooñ la. loolu nag jullit da ko war a wattandiku tooñ jalgati xaqi doomu aadama benn jullit waru ko def ci teewu bakkanam wërta nangu keneen di ko defloo. jullit contrat bu muy signé ak lu mu mën a méccoo bu ca ak mooy yàlla bokkee ñu di ko forcer ci mooy daganu doon ci moom sax muy signé contrat boobu ndax la taata li maxluqin fi maxsiyati al xaaliq kenn du topp mbindeef mu mën a doon du taalibe buy topp sëriñam du soxna suy topp borom kër du doom juy topp wayjur du njaboot guy topp kilifa ci ak mooy yàlla kenn waru cee woo kenn waaye kenn waru cee wuyu kenn képp ku ko defet bési nga ñëw da nga dajeeg sa borom da nga xam ne mel ni moom képp rek dong moo am kattan wallahu a'lam. laaj bi ci topp sëriñ Moustapha Diané kii bàyyi farata ci julli lu mel ni yëkkati ko bàyyi ko ci rukoo wala sujjóot tontu li mooy kii julli daa war a xàmmee farata yi ak sunna yuñ feddli yi nga xam ne bu ko bàyyee day sujjóot qabla salaam ak sax sunna yu wooye fi nga xam ne bu ca bàyyee ab lim ñaar ñett jëm kaw ba tey day sujjóot qabla salaam xàmmee mustahabaat wala mandubaat yi ñu sopp ci julli wala sax fadaayil yooyu nga xam ne bu juumee wàññi ca dara lu woyof la jéggal nañ ko dara waru ko xamit sunna yenn ca biti julli sunna yi nga xam da nga koy def door a julli lu mel ni liqaam ak noddu ma ko jiitoon wala sunna yi nga xam da ngay sëlmal door koo def te mu aju ci julli yooye nga xam ne du waral sujjóot dara xamit farata yi mooy yi nga xam ne moom amal faridatu fa laysat tujbaru illa bi ityaanin biha is tuzkaru farata yi moom def rek wala julli yàqu saa boo bàyyee benn farata ci farata yi julli yëg nga ne bàyyi nga ko te rukoo goo ca raka ba ca topp dëppal nga defi ko boo rukoo ca raka ba ca topp door koo xam nga génnee rakk booba nga bàyyi farata ba bokkutul ci julli gi
boo sëlmalee nag door a yëg farata ya nga bayoon wala ba nga bàyyoon julli nga yàqu na. am na ci farata yoo xam nag moom amul rukoo nga rakk ba ca topp ak ba ca topput, maanaam lu mel ni kabaru xarmal wala yéene ak lu mel ni sëlmal, yooyu boo ko bàyyee boo sëlmalut ba mu yàgg sa julli yàqu na, julliwaat. boo kabaru xarmal mënoo ko dabu, julliwaat rek. boo yéenewut kadalik. yeneen yi loo ci fàtte saa boo ko fàttalikoo te rukoo agoo ca rakk ba ca topp dëppal defi ko, boo rukoo ay nga génnee rakk boobu nga fàtte woon ko bokkutul ci julli gi, bu ko compter. waaw loolu la. beneen bi mooy kii julli di yëngu di jaayu wala di joowu waaw loolu bu dee du tayef ab yëg-yëg la aayul. li fekk ki koy def moo ko tay nag loolu jëf la ju bari yoo xam ne mën naa yegg am na lu muy taree mën naa yàq julli. moo tax lu mat a wat ndiku la, daa bokk ci julli at-tuma'nina wal i'tidal. kii julli bu taxaweeg bu toogeeg bu sëggeeg bu sujjóodeeg yépp daa war a ànd ak dal, ay cëram sax ne teg. waaw waaye yenn jaayu yu metti yi bu fekkee du tayeef xaal bu jàpp nit ki defloo ko wala mën naa am sax yëgu ko, loola yàqul julleem, jégal nañ ko ngir lool. waaye li fekk moo ko tay moom bu ëppee mën naa yàq julli, moo tax lu mata wattandiku la. laaj bi aju ci xibla. kii julli day jublu xibla, kay tukkeem wàññi julli kooku lañ may ci naafila rek mu naafila ci kaw daaba jam war, doonte daaba ja fu mu jublu rek baax na. waaye farata moom da koy wàcc julli ci kaw suuf, wala bu dee fu mu mënta jullee ci kaw suuf xaw ci kaw daaba ci rek la mën a jullee yëpp di junju na taxawal daaba ja jubalu xibla door a sañ a julli. loolu mooy àtte laaj yooyu, wallahu aalam. laaj bi ci topp Sëriñ Xaadim Siise, kii génnee azaka ay bor yi ko nit ñi ameel, loo ci xam ne waxtu fay ko jot na te yaakaar na ne dana ci jot ngir kim lebaloon faykatu bor la am na lu mu ko fayee, bor boobu da koy génnewaaleel azaka. loo ci xam ne nag amu ca yaakaar, mën naa am kam lebaloon mënatu koo fay, bu bëggee fay lot na ci, wala mën naa fay waaye bañ naa fay te amu ca benn pexe, bor yooyu la dul génneel asaka. waaw bor boobu nag saa bu ci jotee lu mu fa yàgg-yàgg doonte ay at la, saa bu ci jotee rek na ko génneel asaka benn yoon, jaanam wàcc, wallahu aalam. laaj bi ci topp Sëriñ Cheikh Thiaw, jigéen ñi tajwid alquran góor ak jigéen ku koy jàng ku ne da nga ko war a tajwid boo ko mënee, boo ko mënul sax jéem ko kenn sa kàttan, ndax alquran noonu la wàccee noonu lañ ko war a jàngee. kon jigéen sañ naa jàng alquran donte da koy biral, di ko tajwid di ko jàng njàng mu wér, njàng mu neex, loolu dara nekkut ci. jigéen ñi yëkkati ay turu yàlla wala ay xasida nag lislaam digalut jigéen mu biral tudd yàlla. moo tax jigéen du noddu buy liqaamit da koy yalu, julli yi ñuy biral da koy jàng ndànk ba keneen du ko dégg. lu jëm ci tudd yàlla it xeeti tudd yàlla yeeg ñaan yi te jàng xasida yeeg yu ne mel foofu lay dugg, kadalika jigéen da koy yalu, lislaam sant ko mu di ko wax ca kaw. mu des nag jigéen ji jàngale xam-xamu diine wala alquran, kooku day wax ca kaw, doonte ay góor lay jàngal wala ay jigéen ni moom lay jàngal. naka noonu jigéen ji jàngale alquran wala muy jàng alquran, kon ci buntab jàng alquran wala xam-xam, soxna si buy jàng ak buy jàngale yépp sañ naa yëkkati kàddoom. ci buntab tudd yàlla nag ak ñaan yi soxna si day wàccee kàddoom, wallahu aalam. laaj bi ci topp Serigne Moussa, kii bëgg a sangu ngir laab, daa amee janaaba bëgg a sangu, wala tey la ajuma muy sangu ngir julli ci jumaa,
wala iid la feet tabaski wala korite muy sangu ngir loolu xeeti cangaay yi lislaam digle daal fekk aw yaramam tilim na bëgg naa sangu ak saabu ñaari ban la ciy njëkkee lum ci njëkkee baax na bu ko neexee sangu ak saabu door a sangu ngir laab bu ko neexee sangu ngir laab bu noppee sangu ak saabu waaye na xam ne bu sangoo ngir laab ba mu sangoo ba noppi laab na bu bëggee julli mën naa dem julli aajuwul di jàpp bu ca tegee sangu ak saabu nag bu defee luy yàq njàpp lu mel ni laal sakram bu dee góor la wala leneen luy yàq njàpp bu noppee faw mu jàpp bu mujjee woon sangu bi nag te ba mu noppee defut luy yàq njàpp mën naa dem julli gi ki bëgg a diw aw yaramam bëgg a jàpp lan la ci njëkkee waaw ba tey lu mu ci njëkkee rek baax na ndax ñaari mbir la yu jotewul dara bokkuñu dara mel na ni nag la gën a nite mooy mu jàpp bu noppee mu diw aw yaram rawatina bu dee bu diwoo ba noppi jeexiti diw ga day def ci ay yoxoom nga xam ne bu ci defee ndox sax ndox ni niin wala yu mel noonu na jàpp bu noppee mu diw aw yaramam wallahu aalam laaj bi ci topp sëriñ Abdullahi Njaay kii julli siggi ci ruqoo war a wax sami allahu liman xamida juum wax assalaamu aleykum kooku daa sëlmal ci njuumte du lum jublu day mottali ak julleem bu noppee mu sujjóot ba'da salaam képp ku juum sëlmal jubluwut ko daa juum loolu du tee mu mottali ak julleem waaye sëlmal boobu yokku la moo tax day sujjóot ba'da salaam wallahu a'lam laaj bi ci topp kii takk soxna ndeke soxna si daa toll diggante biñ ko koy may loolu sëy la bu yàqu takk gu wérul la jullit bu jigéen bu tollab diggante moo xam ci sëy la jóge wala daa njaaloo kenn du ko maye lu dul daa mucc ku ko takk joteeg moom ngir yaa ko takk sa soxna la dañuy tas sëy boobu te da ngeen di xaraamante ba faaw dootu leen dencante lu dul rek ëmb bi ci yow la bàyyi ko yow mi takk bu dee ëmb bi ci yow la jóge woon buñ tasee sëy bi bu xiddaam jeexee boo bëggee mën ngaa takkaat waaye bu dul loolu daal seen diggante day xaraam ba faw man taajjala shay'an qabla awaanihi uqiba bi xirmaani loolu la kon waa ji bi mu xamee ne soxna suñ ko may daa toll diggante bu ko xamoon njëkk muy denc warta soobu ci soxna soobu waru koo takk ba mu ko xamee ca saasa da ko war a bay sëy bu warta continuer ñu naan waa ji jox na ko cër ak joxu ko cër li ko waral mooy lim xam ne daa tolloon digganteeg yu ni mel sëy ba daa war a tas ca saasa te bu tasee seen diggante xaraamante ba faw comme noonu ñu waxee ko la ca des nag muy bagage yaag jumtukaay yam jëndoon ngir soxna si loolu nañ dem ci àttekat mu àtte seen diggante wala waajeeg soxna si ak seeni kilifa rawat na ñu waxtaan ci ba juboo ci mbir lay mbir tey mbir nag mooy bu ci ak xëccoo naree am te soxna si daa war nëbbu ab ëmbam ba waa ji takk ko waa ji amul soxna kooku bu jotee la gën a néew ci can doy na la ca des yépp alali waaji la na ko ko bayee nañ ko delloo waaji wallahu aalam laaj bi ci topp sëriñ ndaam lay koo xam ne daa jàpp julli tisbaar masalan tàkkusaan jot njàppam tojul waaye mu am yéene beesal njàpp ci biir beesal gi nag mu juum fàtte ab farata bi mu jullee ba noppi la door a xam li xew waaw kooku julleem wér na ndax mi nga amee njàpp ba léegi jóg gi mu jógoon ne day beesal njàpp te bu wóor ko ne njàppam tojul loola du toj am njàpp yey toj njàpp jàng nañ ko ay yoon te damay beesal bokku ci moo tax kon kooku sa dëgg-dëgg amee na njàpp wallahu a'lam laaj bi ci topp Cheikh Mbacke Toy alxarawaani ñaari masala yooyu ci miraas
benn bi góor faatu bàyyi soxnaam ak ñaari waajuram, soxna si war a donn ci moom ab rubu, ñu def alal ja ñeenti xaaj ngir soxna si jël benn, ñett yi des yaay jël benn, bàyyi jël ñaari. beneen masala bi soxna faatu bàyyi borom këram ak ñaari waajuram, borom kër gi war a donn ci moom ab nisf, ñu def alal ji yëpp juróom benn xaaj ngir borom kër gi jël ñett yi mooy genn wàll gi, ñett yi des yaay jël benn muy tolloo ko sudus, bàyyi jël ñaari. te la doon mbir tey mbir mooy yaay fu muy donne te doom amul, sët buy donn amul, lu mat ñaari mbokk amul, daa waroon a donn ab sulus. gis nga ñaari masla yi benn ci yooyu amul te taxul mu donn ab sulus. waaw noonu ñu àttee ko, loolu mooy waxi mboolem borom xam-xam yi. Ibnu Abbas radiallahu anhuma moo ci wuute donn loo yaay sulus ci ñaari masala yi, waaye li ñuy jëfee nag mooy qaayida bi te mooy li mboolem borom xam-xam yi wax, comme noonu nga ko jàngee noonu nga ko xamee, wallahu a'lam. laaj bi ci topp sëriñ Jibi Sekk, da ngay tukki ci géej, waxtu julli di la fekk ci gaal, boo kabaree di julli gaal gi tourné, ndax da ngay tourné ngir jublu xibla gi wala da ngay continuer fa nga jublu woon rek? tont li mooy da ngay tourné di jublu xibla gi saa bu gaal gi tourné, saa bu gaal gi tourné ba bëgg laa wëlbati ci xibla gi, yow jublul xibla. li fee yaa ngi xam xibla gi daal li war ci yow mooy di ko jublu ba ngay sëlmal. bu gëlëm amoon nag ba xamatoo xibla, ñu tànn loola ñeenti wet yi foofi jublu julli, wala nga julli ñeenti julli yoo xam ne fu fi ne da nga fa jublu julli ba sëlmal. waaye kon yaa ngi xam xibla gi moom, bu gaal gi tourné rek yow tourné waatal di jublu xibla ba ngay sëlmal, wallahu a'lam. ñaari laaj yi ci topp Baye Modou Thiaw laaj la yoo xam ne tontu woon nañ ko ci jotaay bi weesu, moo tax boo delloo ci tontu laaj yi mujjoon a jàll insha allahu tontul ñaari laaj yi ña nga fa. laaj bi ci topp Sëriñ Moxtaar Diop nee na daa dégg ci benn borom xam-xam mu wax ne téere bu dul alquranul karim ku koy jàng doo ca am benn tiyaaba, muy téereb xadis wala téereb laneen. ki wax lii de bu dee borom xam-xam it lim wax du xam-xam, wala beneen diine lay waxal bu dul lislaam. lislaam lim xam mooy ab téere waxa ci nekk, wax ju baax fu ko jullit waxee rek da ci am tiyaaba bu ko waxee ngir yàlla. waxuma sax ay ñaan, ay tudd yàlla, ay julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye beneen xam-xam, masalan kuy jàng shu'araaw jaahiliya nga xam ne ñoo ko bind jiit nañ ci lislaam, nga di ko jàng ngir xam luxa bi ci nekk, xam li ci nekk ci adab, loolu nga mën koo jariñoo ci xam-xam yu bari ci wet yu wuute, loola boo ko defee ngir yàlla da nga ci am aw yiw, rawatina lu ab jullit bind di jàngale lislaam. ab jullit ay jëfam dara du ca neen li feeg ma ngay jëf ngir yàlla, ay waxam it dara du ca neen. ab téere wax la rek, bu dee wax ju bon la ëpp naa jàng, lu bon rek nga ciy jëlee, waaye bu dee lu baax it lu baax rek nga ciy jëlee. moo tax kooku waxam jooju waxi boppam la, waxi njuum te dëgg la. bu dee borom xam-xam it loolu mu wax teguwul ci daraay xam-xam, waaye lu garaaw la nag di waxal yàlla ak yonent bi ci diinam ji mel ni da nga see am sañ-sañ di baaxal lu bon wala ngay bonal lu baax. moo tax daal lii wér daal te borom xam-xam yépp xam ko mooy wax ju baax képp ku koy jàng ak ku ko mën a bind yaa ngi am aw yiw. te bokk na ci wax yi gën a màgg tudd borom bi subhanahu wa taala, ñaan borom bi
julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak yépp yu mel noonu loolu ki koy jàng ngir yàlla aw yu rek la ciy jëlee wallahu a'lam. laaj bi ci topp sëriñ Ahmadou Bamba Dieng jullit bi waxtu julli fekk ci àll bi wala ci barab bu mu miinul xamul xibla gi fi mu féete fan la war a jublu foofu bu amee ay jàkk ki jumaa wala mu am ay jullit bu amee ay jullit na leen laaj même bu fa jullit nekkul waaye ñu xam xibla ña nga fa na leen laaj ñu wax ko bu amee ay jàkk ki jumaa it fa jàkk ak jumaa ya jublu mu dem fa julli bu fa demul it mu jublu fan jublu bu yooyu yépp amul nag gisul kenn ku mën a laaj amul jumtukaay bu ko mën a wan xibla kooku ñaari mbir moo taxaw ci kanamam benn bi mooy na tànn fu ko soob mu jublu fa julli bu sëlmalee jaanam wàcc na julli na la gën a mat loolu ci ku ko man mooy ñeenti wet yi fu fi ne mu jublu fi julli mu wóor ko ni rek am na ci boo xam ne moom xibla la loolu it bu ko defee moo gën wallahu a'lam. laaj bi ci topp mbokk mi di laaj kafe gu mokk kafe saaf gi yenn jaaykat yi di jaay di ko rax du ci rax leneen lu ci bokkul ndax dagan na wala déet tontu li mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne man ghashana fa laysa minna ab jullit du doon ab naxaatekat di jaay marchandise mu mën a doon di ca boole lu ca bokkul di gëmloo kii jënd nag ne lii pur la original la nangam la te fekk rax nga ci yeneen yooyu nag bunt la bu yaatu ci marché yi ak ci marchandise yi wa ala kullin jullit bi da ko war a wattandiku kon daganul di jaay café wala laneen rax ca lu ca bokkul mën naa am sax loola lu baaxul la ci wér-gu-yaramu nit ñi loolu xàq yu diis la jaaykat bi da ko war a wattandiku bu dee nag café gi moom ña koy defar faw mënta ñàkk ñu rax ca nangam na ko jëndkat yi xam rek bu leen jaralee alhamdulilah bu leen jarul ñu bàyyi